bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw dafa sell ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay tey nag le mercredi 5 juin ci atum 2024 bi nga xam ne moom lañu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal wàllu engagement yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca l'hôtel Ngor Diarama en tout cas li wér te wóor moom résultat ba tey de sanaarut nam daan demee rek nii la demee te en tout cas li wér te wóor moom ñooñi nga xam ne ñoom ñoo engagement yi daal waxtu wi ñu koy génne kenn na ko ci rafetlugul ndax du génn tey ji en tout cas li wér te wóor moom bu génne tey moom moo gënal ñëpp ndax li nga xam ne moom moo ko laaj muy journée bi nga xam ne moom moo ni toll mooy journée bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar mooy journée bi nga xam ne journée bu mag a mag la ban journée la kirène la muy 3e édition bi nga xam ne ñu ngi ko tëgg ci réew mi nga xam ne fi lañ nekk di ko dawal ci askaay benn dëkk ñaari gaar ñaari yoon lañ ko dawalugul ñaari yëpp IDB université Dakar bu ba sëtu seen Thiam professeur Sakhir Thiam moom moo ko raw ci façon nga xam ne moom moo di major moomu dëgg na wan na ñi nga xam ne ñoom la bokkal écrit gannaaw en tout cas li wér te wóor moom bàyyi na fa ñoo xam ne mën nañoo sampaat seen dënd war nañ koo mën a raw ñan la fa bàyyi ki nga xam ne moom la fa bàyyi mooy Ndeye Fama Der buraax ñoom la fa bàyyi ak ndam li ak ñaari mool 3 ans yi nga xam ne am nañ yaakaar ci ñoom lool ak fas yi nga xam ne moom mooy Ulysse di groupe C ak wan fas yi nga xam ne moom mooy jamono moom moo téye groupe D yi en tout cas li wér te wóor moom course lay doon boo xam ne course bu ubbeeku la ndax gis nañ ne écurie Lambar Fall ñoom it fas yi nga xam ne moom moo raw woon distance bu guddi bi nga xam ne moom la ñu génn muy Aminu Umma boole ci ak tegaloo ak fas yi nga xam ne moom moo ko 2e di Tawfeex muy ñaari écurie yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp am nañ place su taxawaay pour raw loolu nga xam ne moom moo di kirène bi ak ki nga xam ne moom moo rawoon daaw open muy Auguste gis nañ ne dimanche jóge na fa mu nekkoon changement complet lañ gis ci moom la ñi nga xam ne ñoom ñooy staff bi ñoom loolu la ñu wax ñoom nee nañ am nañ confiance plein ci fas yi nga xam ne moom moo di gis ndax ka ko daan war moom moo koy war loolu daal mooy xili-mini yi nga xam ne moom moo ci jaaxal ñëpp fas yi nga xam ne moom moo di Moubarak moomu dana dellu si fas ci course bi nga xam ne moom moo di course kirène moom Moubarak reposement lay jógee waaye fas la woo xam ne nemmeeku nañ ne mën na reposement ba àgg ci lool moom Moubarak moom di ndaanaan di fas soo xam ne day daw ci kanam ba pare di téye ci enveloppe du ko xotti benn yoon buñ paree foofu dañuy daal di wut seli daw waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar fas yi nga xam ne ñoom ñoo fa représenté wu di Jeyna ak Alpha Ndiaye ñoom ñaar ñooñu daal gis nañ ne daal ay ndaanaan lañ ak yeneen fas yi nga xam ne moom moo di adjudant moom daal gis nañ ne crack adulte donte benn dimanche la rawugul waaye fas la woo xam ne fas course bu fasu ñu bàyyi xel la moom adjudant moomu en tout cas moom gis nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci qualification bi jàpp nañ ne juróom wala juróom benn yoo xam ne ñoom ñëpp mën nañu rejeter seen bopp génn bañ a dem ca loola nga xam ne moom moo di Bercy di kirène bi nga xam ne ki ko tëgg moom mooy monsieur Omar Bao Junior ak staff bi nga xam ne ñoom la ci àndal fii lañ yamandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. Top, c'est parti. 5e course et la dernière course réservée au groupe 11 n'est que 10 partants sur une distance de 2200 mètres. laaw la ñu dàq mu dem kanam waaye ki nga xamante ni mooy numéro 9 bi di Arafat bi nga xamante ni Jibi Ndiaye moo ko indi moo ko topp toog 2e position Auguste toog na 3e position ex-Thione Balago di Amitié toog na 4e position Abdourahim toog na 6e position Kasumay njëkkante na ak Abdourahim li nga xamante ni mooy 6e position bi mais gars yi ci des yëpp dañoo def benn dànk Medina moo jiital fas Cheikh Wade. jërëjëf Baye Cheikh Medina moo jiital fas yi waaye laaw ànd nag ki nga xamante ne si moo di Arafat bu Jibi Ndiaye ñu ngi noonu àndoon nekk benn fas 3e position maa ngi seen ki nga xam ne moo di Auguste doomu Sirion waaye maa ngi seen aussi Abdourahim maa ngi seen Kasumay de ki nga xam ne moo jiital fas yi moo di Medina Baye Cheikh Mbaye loo wax. Babacar Mar bu ma la waxee dëgg ragal naa Auguste tey de Cheikh Wade bu ma la waxee dëgg ragal naa Auguste tey de waaye Arafat génn na laaw d'office laaw 2e position Auguste 3e position daw na wuti di leen li Moubarak defoon dimanche passé loolu la bëgg a def ndax course bi mooy wàccaayu kirène bi nga xamante ni Omar Bao Junior moo ko tëgg Auguste daw na fekk ji laaw ak Arafat daa bëgg a sàcc gaay Auguste daa bëgg a sàcc gaay yi doomu Sirion bi daa bëgg a sàcc gaay yi waaye ba léegi Arafat li mu jàpp bàyyiwu ko Auguste remplacé na ki nga xam ne moo di laaw ci 2e position bi 3e position maa ngi seen ki nga xam ne moo di Linguère Maguette 4e position maa ngi seen Omar Bao maa ngi seen Abdourahim daw na fekk ji Auguste ak Arafat waaye Auguste li mu génnee ak ni mu génnee ak fii mu génnee buñ moytuwul da leen di raw Auguste génn na Arafat Linguère Maguette en 3e position Abdourahim en 4e position waaye Auguste doomu Sirion bi génn na Auguste joxe na longueur bi jaasatul Baye Cheikh. dàq nañu Abdourahim
Arafat dàq nañu Abdourahim dàq nañu Linguère bi waaye Auguste moo jiiteegun ba léegi Momar Dieye moo ko war mi ngi nii di signé si deuxième victoire am moom Auguste boo jër Sud Diop lii bettul kenn tey ndax li mu ni dimanche passé wane na boppam. li mu ni passé wane na boppam Auguste moo génn deuxième position Linguère Maguette troisième position Arafat quatrième position nekk ki nga xam ne moo di Abdourahim Auguste génn joxe na longueur boo xam ne jaaratu la ki nga xamante ne moo ko war moo di Momar Dieye donc Kéba Dieye animateur waaye ki nga xamante ne si moo di Linguère Maguette moo ne en deuxième position Baye Cheikh Mbaye war naa mën a ne day wane si waat boppam ndax daa am nu mu demee woon jamono tënkoon ko fas yi demoon ci saako yi waaye tey génn na saako yi Momar Dieye moo ko génne lii ndax mbaa jàmm la waaye nag première Auguste